asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yonant bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu njiitu kër gi laaj bu gan di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal wér maa ngi nuyu personnel bi aussi ñu ngi nuyu Cheikh Mbacke Ndiaye si Pikine ak soxna Ramasi la di nuyu soxna Gañ Siri Gueye maa ngi nuyu le commissaire Demba Sall colonel Moussa Fall di Eaux et Forêts ñu ngi nuyu Cheikh Thiaw ak soxnaam Amity Gueye di nuyu Mamadou Ndiaye sapeur à la retraite si Amon 5 maa ngi nuyu asphalt di transporteur asphalt bu Alimine si Yëmbal di nuyu Afi Màkk si Espagne ñu ngi nuyu mbokk yi nga xam ñu ngi suivre fu ñu toll si seen émission seen wér-gu-yaram bàyyiwuñ kenn ñu ngi nuyu dëkkandoo yi aussi. tey comme ni ñu ko waxee woon bi ginnaaw bu ñu junjee semaine bi jàll yëpp feebaru der yi te jeexal guñ si dañ si ñëwaat mais dañuy def pause foofu ñëw si feebaru biir yi buñ si defee juróom-ñetti émission dem si feebaru yax yi buñ si jógee dem si wàllu ëmb ak accouchement ak am doom suñ paree dellusiwaat feebaru der yi ndax li ñu limoon si ay feebar bari na mais du ñu bëgg rek ku nekk ñu wan la ni ñu ngi bàyyi xel si yow kon dañuy posandi feebaru der yi ñëw si feebaru biir yi tey nag bi ñuy commencé mooy hépatite yi si biir hépatite yooyu dañ siy tànn nag dañ si waxtaane hépatite B daañu waxtaane hépatite C daañu waxtaane hépatite D ak hépatite E yooyu la ñu ciblé yooyu si ëpp am solo bi ñuy commencé nag mu gën a sonal Sénégal yi muy hépatite B mu nekk nag daa mu jàngoro bu doy waar muy virus bi koy joxe virus de l'hépatite B di boo ko doon natt tey si dayoo diamètre am yaatuwaay bi mi ngi toll si 42 nanomètres 42 nanomètres nag booy xool maanaam 10 puissance moins 9 maanaam nanomètre soo ko jëlee benn nanomètre day nekk 10 puissance moins 9 mètres kon nga xam ne lu tuuti la kon mu nekk lu tuuti mu am nag ñaar nu mu bindoo mu am benn enveloppe boo xamante ni moo yor antigène bi ak li ñuy wax noyau ñu koy wax nucléotide donc enveloppe bi moom mooy antigène HBS bi moom mooy li ko ëmb li ko muur li muur doomu jàngoro bi lenn sa biir nag ñu koy wax nucléocapside boobu ñu koy wax corps aussi mi ngi boo ko doon xool dayoom dafa nekk 28 nanomètres kon booy xool ëpp na tuuti xaaju doomu jàngoro bi moom ñuy wax noyau mu am nag nu mu bindoo ndax dafa am ñaari partie aussi benn partie bi mooy li ñuy wax AG-HBC bi beneen bi mooy AG-HBE bi kooku nag AG-HBE boobu moo yor li ñuy wax ADN bi muy génome bi de l'ADN kon virus bu doy waar la bu doy waar ndax bindinam dafa particulier mu am nag luñ si war a leeral ndax dafa am ay mandarga yoo xamante ni maanaam ni ñu koy gën a ràññeetlee mooy bu la dalee maanaam phase d'incubation bi maanaam diggante bi la doomu jàngoro bi dugg seen ak bi muy commencé ay signes ay mandarga na def entre ñaar ba juróom-benn weer loolu mat na xam beneen bi aussi mooy dafa gaaw a wàlle maanaam 0,001 milligramme si deret ji rek bu la laalee am nga doomu jàngoro maa ngi fàttaliku mos na daal sama benn xarit boo xam ne santé la nekk dafa mës a piqûre am comme piqûre rek ko amoon hépatite B piqûre bi ci jam ko moom sa la jëree am hépatite B moom dafa gaaw a wàlle ndax dafa xaw a bari si deret ji te lu mu néew lu mu tuuti si deret mën na wàlle kon loolu lu mat a bàyyi xel la leneen mandarga bi aussi mooy dafa bari ay li ñuy wax ay ñoo xam ne dafa leen dal te du wane mandarga les kii asymptomatique maanaam ñoo xamante ni doomu jàngoro leen dal mais du wane benn mandarga da ngay dund ak moom nii doo yëg lu muy yëg si yaramam du am lu muy jàmbat du am lu muy kii te fekk mi ngi dund ak jomb jàngoro loolu tax ma doy waar ndax buy yeewu rek day xëy rek indi ay problème ñu may nettali keroog benn famille boo xamante ni daanaka rey na si ñett wala ñeent ñu soog a xam ne moom la ndax bu ñëwee dal kenn rek dañu affaire seytaane la xam nga donc nit ñi rek des fois da nga ay seytaane la te comme si dal rek fi nga demee ba commencé liggéey ba commencé tekki sa la lee daanale ñu ne nag ay mbir la ak féetale ko fet bi ñuy xam ni hépatite la fekk rey na si ñett wala ñeent kon dafa nekk loo xamante ni lu xaw a mystérieux la da nga ciy war a teel a bàyyi xel dafa am fu ko nit ñi daan dëkkale fekk du foofu feebar la rek dafay
évoluer te boo ko teewul kii mën naa day jafe-jafe kon hépatite B lu doy waar la donc mu am nag ñetti xeetu façon wàlle yu muy jàpp am na li naan transmission parentérale mooy mën na jaar si transmission sanguine si joxalante deret mën na jaar si injection nag bu ñu ko waxee dafa bari ay xii toxicomanie baa ngi fi ñiy yëngu si wàllu di laal naka su noonu drogue beeg yooyu gaaw na lu muy wàlle foofu yeneen yi nit ñiy sàggane aussi muy tatouage njamu siiñ yeeg njamu tuñ yi mën na si jaare piercing yi seen bakkan yi ngeen di bën ak seen nopp yi ngeen di bën ak yooyu dee leen si bàyyi xel bu baax a baax mën na si jaar kon yooyu jar na bàyyi xel yi ngeen di xef yi ngeen teg seen bët yeeg yu ne mën na see jaar ngeen bàyyi si xel bu baax a baax kon moytu leen wey yooyu ngeen di teg xef yi ngeen di dugal ak yeneen mën na si jaar ndax fii doomu jàngoro bi dund dafa bari dinay dund si rangooñu doomu aadama rek da siy dund ñax doomu jàngoro da siy dund kon loolu jar na bàyyi xel kon am saw sax gaanuwaay da siy dund fenn rek la doomu jàngoro bi dul feeñ mooy si cabinet nit weesoo cabinet yi fenn fépp si yaram mën na feeñ kon wàllem dafa doy waar kon voie parentérale boobu mooy bu njëkk bi am na une voie sexuelle aussi mooy ndoxu sëy yi donc mën na jaar si ndoxu sëy mën na jaar si contact sexuel boobu kon ñu bàyyi si xel beneen bi mooy périnatal nag mooy la transmission verticale entre yaay ak doom nga am doom jaar mën na wàll depuis bi mu nekkee fœtus nekk si biir yaayam comme bu ma accouchement mën na jaar si période boobu wàlle kon loolu mooy ñetti mode de transmission yi nga xam ne moom lañu gën a xam bien bii gën a néew nag wàlle mooy tuflit yi mooy salive mooy ñaq wi mooy rangooñ yi mooy saw mi dana si jaar mais gaawul mais ñu bàyyi si xel toujours te di set aussi daf am solo te it xam ni doomu jàng la boo xam ne boo ko fajul puisque soo xoolee téeméer nit yu mu dal forme aiguë bi maanaam ñooñu mën nañu wér maanaam boo xoolee téeméer yu mu dal juróom-ñeent fukki yi mën nañu wér si diiru juróom-benn weer mu dañ mais am na si 10% fukki nit ñoo xam ne si téeméer yooyu mën nañoo évoluer vers la forme chronique boobu nag buñ ko teelu la arrêté mën naa dem si li ñuy wax cirrhose bu jugee cirrhose moo dem si li ñuy wax cancer kon loolu bari na xel du ni nag ku mu dal rek tey am nga cancer mais nañu sóoraale ni téeméer yu mu dal fukki yi mën nañ dem vers le cancer kon bu amee hépatite B teel si jóg teel si jël ay matuwaay ba yàlla dimbala nga am tawféex liñ siy njëkk a leeral nag mooy d'abord mooy régime bi leen ni ñëw ne dama am hépatite B ndax am tere nañ naan ñoom dañ dama lekk lu la neex déet le gras dafa am loo xamante ni dafay gaawal évolution yéegal feebar bi mooy yu niin yi graisse beurre diga-dege chocolat café lépp lu ñu lakk baaxul si hépatite da nga koy moytu légumes yeeg fii mën nga ko jël à volonté amul benn problème wàññi consommation sucre ndax sucre dafay tax fa nekk graisse wàññi produits laitiers yi waxuñu ni meew da koy joxe mais nag saa yoo demee ba une forme chronique tendre vers la cirrhose ou le cancer foofu da ngay moytu lépp luy produit laitier kon loolu lu mat a bàyyi xel la li ñu leen jox na comme tegtal bi gën a gaaw bari baax na topp lu ko jox ay nit mu dimbali leen muy xobu nduur le cassiatora xobu nduur jëlal benn nga rek nga baxal ko si 1 litre 50 1 litre sax baax na 1 litre d'eau 5 minutes nga segg ko soo lekkee bu dee mag la da si jël genn wàll kaas bu ndekkee bu añee bu reer mooy kaasu ndekki bu dee xale kaasu ataaya kooku si kàttanu Yàlla boo si saxee te respecté régime bi bu dee la forme aiguë la si diiru juróom-benn weer mën naa disparaître te ñiy wax ni hépatite B du wér tegul fu wóor ndax ñi ñu at mii rek ñun li ñu si faj si ay cas lu mu bon sens nañ juróom-benn ba juróom-ñaari cas yoo xam ne si at mii rek la nañ leen faj ba mu négatif seen kayit ak ñu garde kon kuy wax ni hépatite B du wér da nga gisul rek ku ko mën a faj waaye dañ koy faj si kàttanu Yàlla ba mu wér loolu moom ñu bàyyi si xel bu baax a baax question yi ñaar lañ kii daal nee na wàllu glaucome lay laaj glaucome muy feebar ba nga xam ne si tension bët bu yéeg lay jaar waaw glaucome nag dafa nekk lu doy waar mais li may wax toujours rek que ni boo ko amee lii gën a gaaw pour wàcce la tension oculaire mooy jël lu am vitamine C te vitamine C bi ci wax agrumes bi bokk na si limon bokk na si mandarine orange pamplemousse yooyu boo ko dee jël dafay wàcce tension bët bi yu am vitamine C di jël poivron bi aussi baax na di jël navet baax na di jël chou pommé baax na yu am vitamine C ñu bàyyi si xel baax kon loolu dafa mat a xam su loolu weesoo nag gis ngeen nebedaay le moringa dara gënu ko si
bu dee sunguf bi la sunguf xob bi day ko def infusion boo tibbee xaaju ko bu ndaw def ko si kaas def ndox bu tàng ba mu di nga yëngal bàyyi mu tee nga segg naan soo amee doomu ne bàyyi wala tóotóor bi di ko def si ndox di ko tuufoo si kattanu yàlla boo boolee ñaar yooyu yàlla mën na dimbali bu àggul si benn stade bi nga am tawfeex bu baax a baax a baax. question bi ñuy mujjee mooy kii daal def ni daal gént jant lan lay firi waa jant moom si li muy yóbbu nit rek li muy yóbbu nit nag mooy buur bu doon sa jamono di naan buur kilifa gu jiiteem réew wala yu mel noonu wala buur wala ab gox wala mu jëm si sa waajur bu góor wala sa waajur bu jigéen mais nag jant pour nga mën ko firi dafay foog nga xam yan mandarga la gént gi àndal si yan position gi say jant bi nga koy gis nan la mel fa nga ko gis ndax xam nga ko wala xamuloo ko yooyu dafay tax ñu mën a xam exactement lan la de façon claire kon moo tax gént mbir rek baax na waaye leeral la koy accompagner dafa baax bis bi nga ko gént daf si am solo période bu muy ñëw dafa am solo yooyu yëpp dafa baax a xam gént dafa doy waar de maa ngi fàttali toujours gars yi di leen wax naa keroog benn waay ni ko ba corona bi ñëw corona mi ngi dugg Sénégal le 2 mars nekk un lundi altine la dugg Sénégal altine semaine lañ si teg altine bi del si ñu won ma si gént daay gu tàkk di daw di ñëw bi mu ñëwee ba jigéen ma ñu ne ma laxatu si garga mboose bi nii lañ ma wane feebar bi garga mboose bi te bokk na si garab yi ma njëkk a joxe si corona bi te tey ku ne xam na ni garga mboose xob bi rek boo ko baxalee naan lu grippe sévère boo ko naanee wér si kàttanu yàlla te it garga mboose yemul foofu tax am yeneen yi muy faj wàllu diabète ak yi wàllu cholestérol ak yeneen yoo xam ne daf si baax kon gént dafa am mais li jafee si gént mooy firi gént gi mais daay guy tàkk di ñëw tawat la bu ñuy lay woon épidémie la si anam yi mu feeñee bis bi yàlla dugal corona si Sénégal dafa am solo altine mais altine yàlla bind garabu ngolañ muy la ñu mel ne am ne garab moo tax ku am corona boo ko cee ngolañ mu wér tey dañ ni boo feebaree bis bi la feebar bi dal soo ko xamee wala feebar bi bis bi nga xam ni moom nga judd yow garab ga si yàlla bind si garab ga boo ko jëlee wér bis bi mu fi dugg aussi bi mu la dalee soo xamee garab ga yàlla bind si bis boo ko jëlee wér kon loolu baatin la ñu leen tàggu fii leen jox naan benn jotaay jërëjëf